partie 3 muy leçon 3 bi ci Jawharun Nafis. wa xifdu lisaani wa xifduhu ak wattum al lisaan mooy làmmiñ min faxshaay ci la ñaaw ci wax ju ñaaw wa min qabihi al qawli ak ci wax ju bon wal miraay ak werante kon sa làmmiñ wi nanga ci wattandiku di wax lu ñaaw loo xam ne lu yàlla gërëmul la muy wax ju ñaaw daal ak bépp wax ju bon lépp rek ni ki werante gi yëpp nanga ko wattandiku sa làmmiñ wi xaqiqatul qawli qabihi dëgg-dëgg wax ju bon kulluma mooy lépp loo xam ne takunu day nekk minu ci moom daa xayaa in di beroom kersaw fan la maa xamal dëgg wax ju bon nag mooy wax joo xam ne soo ko waxee ka ngay dégg mën na ci kersaw foofu la wax ju bon tàmbale wa jawazu dagal nañ tasrixahu ak leeralam indal balid fa aji yeewa dikku ga in kaana ndem nekk na koo xam ne laay fa amu du dégg talwixen ak junj yu fiit boo xam ne day jariñ ñu dagal nañ koo xam ne maanaam gisu maanaam du dégg ak junj boo ko doon junj joo xam ne wax kooku day leer day war ci moom nga leeral ko dégg-dégg liñ ci jublu xaqiqatul miraay dégg-dégg werante inda man fa ka nga xam ne dara xam na juhuudu xaqi mu weddig dëgg baadama qad zahara ginnaaw yaa xam ne feeñ na werante fi mu tàmbalee mooy nit wax la dara nga xam ne lii lu dëgg la yow nga weddi loolu kon werante foofu la tàmbalee nit wax dara nga xam ne lii lu dëgg la waaye doo ko nangu kon foofu la werante tàmbalee wa dafahu ak jiim bi baatini ci aw ay wa baasi ak bi baatini ci ay neen wa baasi ak away ak aw ay li kuri xafdul jaaye ngi suufe darajaam xinda naas fa nit ñi yow daal da ngay défendre maanaam ay yoo xam ne moo doon jëm ci yow nga défendre loolu pour bañ a suufee say kanamu nit maanaam bañ a suufee daal ci nit ñi kon loolu dong moo jublu kon tey jii bu la nit waxee dara da nga bañ mu yaay la su fekkee da nga ko nangu da nga bañ kon da lay yaay yow loolu nga bañ moo tax werante foofu la tàmbale wa min ihaanatin bokk na ci doyadil aw intihaar wala gëdd li muslim ñeen ab julit aw sabbihi wala ngàññ ko bil aari ci gàccal ñu bokk na ci doyadil julit wala nga koy gëdd wala nga koy ngàññ kon loolu julit waru ko def wala nga koy gàccal wa mithlu di kem yi taxwiifu ak ragalam taxwiifa ak ragal fi xeyri xaqi sharci ci lu dul xaqi sarxiya laa taxifa bul jëng kon fan nañ bëgg nga ragal loo ko mooy bu fekkee nekkul ci sarix nga bëgg koo gëdd wala nga koy ragalloo pour mu dugg ci sarix loolu moom dagal may nañ la ko lakinnahu wante moom nag fil xadd ci yarga ci gëttan ki wa ta'zis ak yarga mu jawwasu luñu daganal la xinda xuulil xiiri fa kuy tàndefe ni ki gëttan ga ak yarga moom dañ koo daganal borom xam-xam yi daganal nañ ko wa hakada ni ki ni alyamin giñ bit talaaq ci fase mu xarama luñu xaraamal la walaysa bi ittifaaq dit boroom xam-xam yi ñu ci dëppoo niki noonu giñ di fase lu xaram la te nit ñi bàyyiwuñ ci xel maanaam giñ ci soxo giñ di fase lu xaram la kon nañ ko mettandiko
li xabari naxi ngir xibaaru tere ga ani yamin walif giñ bi la intoxe ci goreel wat talaaxe ak fase fi tabini ci biir mbir fi tabini ci biir waman i'taada koo xam ne dafa aadawoo biyaa ci moom xalaat tarte bi ci di toftale xalaat tarte bi ci toftale ko fa innahu nag moom yekku daa nekk daa taadi bi di borom yar koo xam ne dafa aadawoo di fase guddeeg bëccëg mi wala tey bu tekkee soxna bala moo yàgg fase moom tekkaa kaneen mu yàggat tuuti mu fase waa ko tekkaa kaneen mu ne kooku bu fekkee ku mel ne kooku la dañ ko war a yar kooku ku nu war a yar la it ngir lay sa yaxal diir giñ bi kat talaax ci fase wala nga toxe ak goreel aadatan aada siwal fussaaq lu may naafeq kon ki nga xam ne giñ di fase wala muy goreel kooku mooy naafeq rek naafeq donc moo def loolu wa xifduhu ak wattam min al xaram ci lu xaram basara ak gis laa yanduran mu xool maalam la nga xam ne yejus daganul ay yandura mu koy xool kanadarin ni ki xool bi nadaratin ci ak xool lil muslimi ñel ak jullit tuudihi boo xam ne da koy lor laali faasixin waxuñu naafeq aw mujrim wala kuy aji toñ nee na wat ndiku gis lu xool lu xaram maanaam xool loo xam ne du dagan nga koy xool waaw ni ki xool sa moroomu jullit xool boo xam ne da koy gàllankoor am na ñoo am na bëri yoo xam ne lu ñu xool loola yàqu am na bëri yu bon bëri yoo xam ne lu ñu xool mu yàqu kon loolu naa xam ne loolu day gàllankoor doomu aadama waaw kon sa bët yi na nga ci mettandiku di xool fixé doomu aadama di ko xool rek ndax loolu mën na ko lor waaye nag loolu bu dee ci jullit dong la su dee ci nag bu dee naafeq wala koo xam ne day toñaange loolu moom day jaadu nga koy xool waaw bu dee ñaar ñi moom ñu war a xool lañ ndax amaana xool bu nga xool rek mën naa retrouvé maanaam mën naa dikkaat daal nekkaat bu doon ku doon tooñ la war naa dem ba bàyyi tooñ ji ndax xool bu ñu koy xool waaye bu dee naafeq la ndax xool bu ñu koy xool mën na koo nekkal ku jub kon loolu xool gi ci jullit la yam bu fekkee jullit la naam na nga met ne ko di ko xool bal li fi nekk waajibu lu war la alayki moom fii wàcc laa xam sharia yónni def na ko xijiraanu ak tonkam nasihat ak laabire li yar jaa ngir mu dellu si bu dee ñaar ñi mooy mii lu li ma wax léegi bu dee naafeq wala koo xam ne tooñaange la koy tooñ lu war la ci sharia ngir nga xool ko ngir mu mën a dellu si waat maanaam day mel ne day yow xool bu ñu koy xool dañ koy laabire ngir mu dellu si waat kon loolu bu dee ci naafeq wala tooñaange may nangu foofu lu war la wa manaahu tere nan an nadara xool li nisaa ñeel jigéen ña al ajnabiyaat ya di way jàmbur wakal xasanaat ndiki way rafet ya min kulli suratin ci bépp photo xalal ti daali boo xam ne day nekk ci bànneexu amraadu rijaal niki tayum góor ña faxdar wat nikul haadihi ni ki noonu tere nañ ngay xool jigéen goo xam ne day nekk sa jàmbur maanaam koo xam ne man nga ko takk daal kooku may jàmbur ci yow kooku du dagaan ko ngay xool bu fekkoon daa koo xool nii rek te jubluwoo ko ci woon gaawal nga siggaat nga xam ne kooku waroo ko xool ni ki tamit gaa yi jigéen ñi nga xam ne day rafet bu leen xool wala bépp photo boo xam ne da nga koy xool ci bànneexu danga ko wattandiku wa minhu bokk na ci moom nadaratu xool ala tiqwaari ci xeebadi kadaalika nii li tax fi ngir ak ragalloo
aw intixaar wala ak gëdd ni ki noonu xool nit xool goo xam ne danga koy xool ngir kii dama koo xeeb loolu nanga ko wet ni ko wala nga koy xool ngir mu ragal la wala nga koy gëdd yooyu nanga ko met ni ko waaye it manu dana warnu alaain borom bët ba maa la nga xam ne xad xalaka alakoon na bi xay nii ci jëmmam kama xad xakka comme ni ko nettali ar rais kilifa ga wayus jëro def na tëj almiyaan borom bët ba xaysus tahara fu mu fa siwee bi aynihi ci jëmmam kama xad xak xaysus tahara fu mu fa siwee bi duri ci lor fi manzili ci këram watul xabara xibaar ba mu ne borom bët ba ana borom bët bi yoo xam lu nga xool mu yàqu kon kooku am na koo xam ne dafa xool benn bët dafa xool dara loolu yàqu ci fa saase kon ku mel ne kooku dañ koy tëj bu fekkee ñëpp xam na ne kii lu mu xool mu yàqu dañ koy tëj ci kër gi nga xam ne du génnaat kooku lu mu xool mu yàqu kon kooku ku mel ne kooku la dañ koy tëj pour mu bañ a génn waaw kon ma ngay wat na si bët yi di ci xool lu xaram di ci xool man di ko xool goo xam ne day fixé loolu na nga ko métti ni ko ndax bët yëpp yemuñu am na ñoo xam ne lu xool mu yàqu kon bu fekkee ku mel ne kooku la te ñëpp xam nañ ko kooku wóor di génn ko ñu ko war a tëj ci kër gi